kon nu baaxoo rek ba tey di continuer ak yéen ci diwaan yi nga xam ne sëriñ bi fonkoon na ko lool ba daan digal mag ñi daan ko jàng ci weeru koor. kon bu ñu yàlla defalee tawféex weeru koor ñëw fekk ñi ci biir diwaan yi ñi di ko firi loolu kon geneen tawféex la. tey nu war a commencé kitaabuhun salaba lii wa li jamii suhli wa innahu li al ida xama. ba tey mag doon waxante ne man yàlla rek lay waxanteeg man sëñ Tuubaa na xam léeg-léeg ma am ñu may waxanteeg ci nit ñi waaye ki gën ci ki may waxanteeg mooy yàlla. te yàlla moomee saa moo waxanteeg moom mu tontu ma bu noppi nag fajal ma sama njàmbat may ma yool bu dul jeex. léegi nag mu jàll ci alquran ndax saa bu tuddee yàlla fokk dina tudd alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax mu ne kitaabuhu téeram bi di alquran insalaba rinki na lii jox ma wa jamaxta dajale na lii ñeel ma suxli samaw laaj wa innahu te naka moom yàlla dégg nga wa innahu naka moom alquran xamax notal na lii ñeel ma xeddaa samay noonu. nee na téereb yàlla bii di alquran moo jël mboolem lu mu doon laaj yàlla di ko ñaan ci waxtu wu ne alquran moo ko indi jox ma ko. waaye noonu yi ma nekkutoo ñi doon ma gundoxatal di ma fitnaan alquran moo ma leen notal ñoom ñëpp. kon ma yejee ko ci yàlla alquran ku indil alquran ko dàqal ay noonam. moo tax ma ne kitaabuhu téeram ba insal ba rinki na lii jox ma dégg nga wa jamaxata dajale na lii ñeel ma suxli sama laaj. yàlla jël na téere bi rinki ko jox ma waaye la ma ko doon laaj itam ba tey jox na ma ko. moo tax ma ne kitaabuhu téeram ba insal ba rinki na ko lii jox ma wa jamaxata dajale na lii ñeel ma suxli sama laaj. yàlla daal la ma ko doon laaj yépp jox na ma ko waaye jël na alquran teg ko sama loxo waaye wa innahu nag moom yàlla xamaxa notal na lii ñëw ma alxeda samay noonu. yéen sali bi dana rinki alxalaalu mboolem yu dagan yi lii jox ma bilaa xisaab ci lu mu koy rekle muy calcul wa aadati samay aada maa xibaadati ànd ko sama jaam yow ihtisaab maanaam reklees na ko xisaab na ko. leen suñ borom mboolem fu xéewal bu dagan mën a nekk rek da koy rinki jox ma ko te dootuma ci toppee dum ci xisaab dara. waaye xaadi yi lekk yeeg naan yeeg nelaw yeeg yépp ak jaamu yàlla yi farata yeeg yépp sunna yi yépp suñ borom dootuma ci toppee dara dootuma ci laajiti dara ndax lépp xisaab na ma ko ci àdduna. xaada wa matal na lii ñeel ma hubbullaahi bëgg yàlla wal kitaabi ak alquran wa hubbu ahmada ak bëgg ahmad. bëgg gi ma bëgg yàlla bëgg alquran bëgg yonente bi dégg nga kooku miha moo far alxetaa bi yeddaange ya mboolem yeddaange yi ma doon am yépp nee na bëgg gi ma bëgg yàlla bëgg ko alquran bëgg ko yonent bi moo tax amatu benn yeddaange te kenn du ma yedd ndax ñii ku leen bëgg nga bëgg nga lépp te ku leen bëgg da nga bëgg képp ku baax. bëgg yàlla bëgg alquran bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moom boo leen bëggee da nga bëgg képp ku baax moo tax ma ne miha moo far alxetaa bi yeddaange ya. xasbunallahu googu nag mu tënkee woon xasida gi nga xam ne dafa waxoon xasbunallahu wa nihmal wakiilu léegi nag dafa indi wa nihmal mawla waaye tënkewut ko xasida gi wa nihmal mawla wa nihmal nasir dafa indi baat yi rek ci mujjantal gi tëjee ko ndax aaya jo noonu la toppalante yàlla bi xasbunallahu wa nihmal wakiilu la ci teg waaye wa nihmal mawla wa nihmal nasir wa nihmal mawla wa nihmal nasir ñëw na ci suuratu al-anfaal ak suuratul hajj. kon wa nihma amul morom al mawla yàlla muy sama kilifa wa nihma amul morom an nasir moom muy aji dimbalee képp ku jaaxle. nee na nag yàlla doy na te yàlla moom rek la ñuy wëkkiilu te yàlla moomee amul morom mooy sunu kilifa waaye yàlla moomee amul morom ba tey waaye mooy ki nga xam ne ku jaaxle ku ne boo saxoo ci moom dimbal moo lay dimbali. mu ni subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga amaay sifoon walis lépp loo xam danañ ko mellal ci ay doom ak i jaaju. salaamun jàmm alal mursalin yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni walhamdu melu sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin moom muy borom bi def. mu tëj xasida gi mu ne maa ngi sërilal sama borom lépp loo xamee ne mustahil la ca moom yellut ca jëmmam ja ñi di ko askanle fa jomb moom mi nga xam ne mooy ki moom tedd nga maa ngi koy sëril lépp luñ koy melal ci ay doom ak jaaju ci ñoom musrikoon yi liñ koy askanle yàlla maa ngi koy danoosel di ko sëril. jàmm yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni melu sax ndàkk tafet aji sax la ñeel yàlla moom muy borom bi dégg. ba tey day indiwaat geneen xasida gu tudd rek xasbunallahu wa nihmal wakiil. moo tax ma ne bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur buy xewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi tey ajjiram ko soob ci àlaxar wasala yàlla julee allahu yàlla taala moom muy aji kawe ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turo mooy muhammad wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam ya wasallamatu mu dolli ko wala tasliman dolli góolu. mu ne maa ngi tàmbali ci tur yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa kon ñëpp ci àdduna waaye itam mooy aji yërëm ku ko soob ci àlaxira maa ngi dagaan moom yàlla moom mee mu julli moom muy aji kawe ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla julli ci moom muhammad moomee
moog waa këram ak saabam itam mu toll di ko dolli kóllite mu ne hasbuna doy na ne allahu yàlla wa neex ma amul morom alwakiilu yàlla mi nga xam ne moom mooy ki ñuy wakil ay mbir muy indiwaat gi leen xasi gu tudd hasbuna allahu ni'mal wakiilu mu jël xaagu njëkk ga ne xajjabani llahu anil aswaa'i wa inna nii xaajiya suxtiwaa'i xajjabani yiir na ma yiir allahu yàlla anil aswaa'i walis lépp lu ñaaw wa inni nii man suxtiwaa'i borom laqalaa xaajiya samay xaajo yi sama faju aajo yàlla lépp lu bon daf ma ko yiir ba du ma ko gis loolu moo yiir la ba doo gis lu bon loolu suñu borom defal na ko ba mu nekkee ci njaarim dootu gis sax maanaam loo xam ne day niroog lu bon moom waaw ndax suñu borom da ko yiir fa muy nekk du fa gis lenn lu ñaaw loo xam ne day bi ci bàkkaar ndax ba mu nekkee ci géej gi léeg-léeg sax mu gis lu ñaaw waaye nag bi ñu ñëwee ci njaarim suñu borom da ko cee musal ndax géej gi ci ay noonam la nekkoon sañu toon koo bañ da doon liggéeyal boromam waaw donte loolu noon yi moom dañ koy gis ci seeni bët di ko gis seen xol waaye sëriñ bi moom mu ngi seen biir ñii di ko def seen biir waaye day mel ni gisul ko sax day mel ni gisul ko kon yàlla daf maa yiir ci lépp lu ñaaw waaye ba noppi nag la ma doon laaj yàlla am naa sama paju aaja làq naa ko am naa sama paju aaja la ma doon xaajo yëpp suñu borom jox ma ko wa inni nii man suñ tubaa suxti waa yi borom làq laa xaajee samay xaajo subhaana man tudd na ma seel ak buur bi nga xamee ne at laqanii itlaaxal na ma booyal na ma bi taw si xaj ci ak yaatu ilal jinaan yi ba keroog may tàbbi aljana saa amaa nin mbir mu may borom sécurité wa saxa ak yaatu nee na maa ngi bàkk di tudd sell ak yàlla mi nga xamee ne moo ma defal itlaax defal ma ak yaatu ca boppam ba keroog may tàbbi aljana bu dee ci mulk yi ak malakoot yi fu ne suñ borom may na ma fa ma di fa bëngee di fa baagantu lu nëbbu ak ci lu feeñ loolu mooy itlaax waaye nag bu ñu waxee itlaax mooy koo xam ne lu mu defete rek saf na yàlla waaye nag day séexloo mooy yàlla moo tax ma ne tudd naa sell ak yàlla mi nga xam ne moo ma def itlaax ci yaatal ma ba keroog may tàbbi aljana yaa maalikal mulki liy wax sax doon a jëwaat fil mulki wala malakooti dëxëra si nga diirub jamono la ko yàlla defal moo tax mu ne ba keroog may tàbbi aljana damay am sécurité ak yaatu ci waxtu ne ndax yàlla defal na itlaax ndax boo amee itlaax da nga am sécurité da nga am ak yaatu ci waxtu ne baaraka barkeela na lii ñan anaafi yàlla muy aji jëriñ ji fii anfaas yi samay nooy yi murtadiyan mbir moom muy aji gërëm ani ci man bilaahi faasi ci ruut ak tëju suñu borom mi tudd naafeon mooy borom njëriñ li te ku am njëriñ moo lay jëriñ nee na sama nooyi bakkan sax yàlla barkeel na ko maanaam nooy yëpp dañ ma ci bindal tiyaaba ak yool waaye nooyi ci boppam sax yàlla daf koo gërëm te sama bakkan dootu tëjooti bakkan bu tëju mooy bakkan boo xamee ne ci mooy yàlla rek lay jëm loolu waxoon bi jaayi fatimata aftim nafsi an kulli ma yajuruni li habsi mooy bakkan boo xam ne daal masalan feru la ko imaam Busiri doon wax wa nafsuka tifli in tahmilu sabba ala hubiri daax wa in taxtimhu yanqatimi nee na bakkan da ko misaale ci xale nee na xale bu fekkee danga ko bàyyi muy nàmp rek du fer du xam fer waaye boo ko ferlee mu fer nee na bakkan yi te noonu la mel boo ko feralee ci lu bon mu fer dem ci lu baax boo ko bàyyee ci lu bon rek mu koy def loolu lañ niin moo xale yam kon yàlla sama nooyi bakkan gërëm na ko te dootu tëjooti mukk mooy bakkan bi dootu mooy yàlla nafa dàq na li xëyri mu jëm ci ku dul man ala daa samay noon wala marada ak lépp luy xëyti tawat wa yuqudu te dana womat liy jëmee ci man alxarada samay xememteef biri daw ànd ko ngërëmam suñ boroom dàq na mu jëm ci feneen fu bokkut ak man mboolem noon yi ma waroon yëpp tubaab bi ak xëyti tawat yu dal jëmmi nit ki ak xolam yëpp suñ boroom musal na ma ca waaye la ma doon bëgg ci moom di ko xemam yëpp jox na ma ko waaye benn bu ci nekk ba ma ko jox dane ma gërëm naa ko waaw xam nga suñ boroom nan la jox dara te du la ko gërëmal ngi noonu gis nga yéeféer ñu ëpp xéewal te léegi jullit sax yàlla jox ko dara te gërëmalul ko doon te bakkanam a ko bëgg ak bànneexam gis nga alal li muy neex ci nit ki ngir dundam mën a neex am na ñoo xam ne seen alal mbugg rek la leen di jural dund gu yàgg noonu la mel ba tey am na ñoo xam ne seen dund lu ñuy bëgg dund gu yàgg yépp mbugal mu gën a yokk rek gën a fulandiku rek la leen di jural alaa na nooy la ne lii ñen ma alquluba xol ya xaade womatal na lii jëmee ci man alsuwara saari alquraan yi waxa ba sa ak a baax dëgg-dëgg alxaaliqu yàlla muy aji bindi ji muhsinu suwar moom muy aji rafetal melo yi suñ boroom tàggatal na ma xol yi ñoom ñëpp xol yëpp nooy nañ mokk nañ ci man soppu ma nekk seen biir yàlla jël na mboolem saari alquraan yi 104 téere yëpp jox ma ko may ma ko ak a baax moom muy aji bindi ji te defal ma loolee waaye moom mi nga xam ne mboolem lëm bind yëpp dafa xool ci melo wu gën a rafet mu bind ko ne doomu aadama ni ko yàlla bindee rek su fekkoon ne dafa jaawale tànk yi kon dana ñaaw wala mu jël bët bi def ko ci gannaaw jël bët bi def ko ci kanam doomu aadama ak taaw moo tax doomu aadama bu ñaaw amut waxin la rek
waaye doomu aadama bu ñaaw ni rek amul doomu aadama yëpp a taaru waaw lisaan alaana lil quluba xaadali suwar wa habasa alxaaliqu musini suwar allahu xayru man hada wa kasafa wa xayru man yuxti dawaa wa sifa allahu yàlla xayru man mooy ngën ci koo xamee ne hada dana gindee wa kasafa te muy muri ak secret wa xayru man mooy ngën ci koo xam ne yuxti dana joxe ak dawaa ay médicament mooy saafara wa sifa ak wér dégg mu ne yàlla képp kuy ginde moo la gën nda am sax waxin la tagg la bu waxee ni day tagg yàlla waaye même xataa sax nit ki bu mën a gindi nit ki teg ko ci woon siraatal mustaqim moom mi gindee ko sax yàlla ko gindi ci baaxam waaye nag effort mooy may nit ki ak gindeeku yàlla dafa bind nit ki may ko liberté daal di digal ko tere ko léegi nag effort mooy tax yàlla gindi la yàccax na mooy tax yàlla réeral la ba léegi yàlla ne maay gindi ku ma neex réeral ku ma neex loolu mooy max na xam kenn ku nekk la nga bëgg rek yàlla dala ci gindi même gis na ñi réer sax ñoo gën a réer ñu jub li ñuy jub te bëggu njub wallaay ñu réer leen gën a bëgg a réer lee nag day tudd njeyal mooy li yéeféer nekk njeyal day tudd lu jullit nekk nag tudd njeyal ak njub la nekk dégg nga ndax yàlla da leen ci félicité di kontaan ñoom di bég ci ñoom lee nag yàlla da leen di jey ba noppi tegal leen ci aw meram ci adduna ak ëllëg yi mal xam kon ki gën ci koo xam ne dana ginde ba tey nit ki mën nga tëqoog moom mu di la yar di la jox ay awraat ay julli ci yonent bi lépp nga dem ba commencé di yëg loo xamee ni yëgoo ko woon di xam loo xam ne xamoo ko woon ci mbiri kas waaye ci dëgg-dëgg loolu bu amee loolu ci yàlla la yàlla moo la nangul dafa la loolu waaye yàlla mooy ngën ci koo xamee ne dana joxe ay médicament ak wér xam nga nit ki tey boo demee ci médecin yi mën nañ laa jox perab sàngam na la boo ko naanee tere nga naan ko wér dëgg-dëgg ñoom ñoo la faj ci saay waaye baatin bi yàlla la waaw am na ñoo xam ne sax buñ la ñaanalee muy sifaa yi nga daal di wér dëgg-dëgg ñaan gi yàllaa ko nangu waaye du seenu ñaan seen coob rek bopp kon allahu yàlla xayru man mooy ngën ci koo xam ne xaddaa dina gindee wakasbaata muy muri ak secret wa xayru man mooy ngën ci koo xam ne yuxti dana joxe ad dawaa ay médicament ak saafara wa sifa ak wér lillaahi ñeel na yàlla kottu xatti sama bind waxamaani taxaar na ma an tabi polis daptoor abdan mbir moom ma doon ab jaam lahoo ca moom xillan tey xarit lahoo ca moom xayra habib waaye ngën ci ab sot nee na sama bind ci yàlla rek laa koy jëmale ndax moom kat daf ma xaaral boppam ba képp kuy docteur kuy faj suñu borom musal na ma ci man amul benn docteur moo mos a faj yàlla rek moo may faj ndax jaam laa ci yàlla xaritam laa waaye nag soppe ba gën ci yàlla mooy man soppe yàlla yëpp maa ci gën xabdan di ab jaam lahoo ñeel ko xillan di ab xarit lahoo ci yàlla xayra abib ngën ci ab sot lastu ara déet may gis ci waa ko kudut yow fii la yaa di ci biit xéewal yépp yaa xaa idan yow mi aji womat lii jëmee ci man afdalal ayaadi ngën ci xéewal ya nee na wàllu tiraange idnu lu nit ki montu ñàkk ci àdduna nee na wallaahi du ma gis keneen ku bokk ak yàlla maanaam di ko sàkku ci moom bàyyi yàlla ndax moom kat moom la ci gën la may jox bu dee keneen mën na maa bañ a jox la ci gën ndax li lay nii rek bu lay jox hadiya day xool loo xam ne wóor na ko ne lii mën naa sedd sa xol rek waaye sa dëgg-dëgg du jël yëpp moom lam gën a bëgg jox la ko lanta naa loolu bii daa ataa tunfiqoo mimmaa tuhibbuuna maa tunfiqoo min shay'in fa inna Allaaha bihi aliim moo tax mu ne ko yow yàlla man kat du ma gis keneen ku bokkut ak yow ci biir xéewal yépp ndax yow yaay ki may womatal di ma jox ngën ci xéewal yi akaramta nii teral nga ma giraama baaxin teraangay koo xam ne aji sax la te du faatu wa jëmmil tey aji rafet bi kooku dee falaa amil dépp may jeng li siwaa ridaaka jëm ci lu dul ngërëm ak rabbi sama borom nee na yàlla teral na ma mu mel ni dañ koo laaj ku la teral mu ne teraangay ki nga xam ne moom baaxin la xam nga kooku rek moo dàq teral ñëpp léegi-léegi nit teral la di la teral ba yàgg ñu ne moom faatu na yàlla nag bu lay teral day wéy di la teral nga faatu mu di la teral di teral say njaboot say sët sëñ Tuubaa kenn la ci yàlla sëñ Tuubaa rek a tax njabootam tedd ay sërëm tedd ñëpp ay taalibeem sax tedd to kenn ni rek la mu ngi doon kon mu ngi doon yàlla teral na ma tiraangay koo xam ne mooy ki fee sax te du faatu waaye tey aji taaru ji mooy aji rafet ji mooy kuy joxe ay mayam dégg yàlla moom du ma jéng mukk jëm ci lu lim gërëm heure bu ne lim santaane rek lim bëgg rek li ko neex rek ci lay nekk waaye li ko naqari du ma ci nekk mukk kon loolu mat a bàyyi xel la xam na nga may li ñel ma dawaa mal hubbi saxoo ak sopp wari daay ak ngërëm yaa man ka faa ni yow mi ma fekkal kadaral xadaay nox-noxi dogal yi yàlla may ma heure bu ne may saxoo li nga bëgg te gërëm ko yow mi nga xamee ne mboolem dogal booy dogal nox-noxi dogal ya méttiti dogal yi mucc naa ci yaa ma ko fekkal loolu la ko waral nag mooy sax ci li yàlla bëgg sax ci li yàlla gërëm boo ci nekkee nëx-nëxi dogal yi xam ci xew ci àdduna yow dégg rek nga ci am wala nga bañ koo dégg sax waaye suñu borom dana la ci musal
kon yàlla nañ ci yàlla saxal ñun jaay sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam mu ne waxabta da nga may yow yàlla lii ñaal ma arida asa ngërëm wal mahaba ak cofeel wa tubaahi te dana puukaroo bii ci sama jëmm ji jumlatal ahiba mbooleen woy sopp ña yàlla mooy ñi gëm yàlla rek xam nga li lay mën a may ngërëmal yàlla da ngay sax ci lim gërëm li lay mën a may mahaba ci yàlla da ngay bëgg yàlla saxoo bëgg yàlla moo tax bi mu ko ñaanee may ma sax ci ba noppi na ko may ma nag ngërëm la ma sax ci loo gërëm ci ngay mën a am ngërëm ma sax ci loo bëgg ci ngay mën a am mahaba ci yàlla su ko defee nag mboolem koo xam ne am na mahaba ci yàlla da lay puukurihoo di la tiituroo moo tax ma ne wa tubaax yi dana puukurihoo bii sama jëmm ji jumlatal ahiba mboolem soppeeb yàlla yi nafaxta ni jëriñ nga ma fii laali fii cër na wal ma ali ak ëllëg yomal xiyaam ax nayti ni doylu loo nga ma sëkk dikk ci yow xani suaali wulis may laaj keneen ku bokk ak yow yàlla jëriñ nga ma ci àdduna ak ëllëg yomal xiyaam maanaam li may soxla ci àdduna defal nga ma ko ëllëg yomal xiyaam nga ñëwagul sax lépp lu mu fay soxla defal nga ma ko waaye doylu loo nga ma sëkk ci yow ba du ma laaj keneen ku bokk ak yow lu ma soxla dama koy laaj ndax yàlla jëriñ na ko doylu loo na ko ci moom kon lu mu bëgg yàlla la koy laaj banque mooy yàlla alamtani taxlima man laa yaxfa alayhi sayun kuntali bil axfa alamtani xamal nga ma taxlima man xamle koo xamee ne moom laa yaxfa umpuhut nëbbuhut alayhi ci moom sayun dara kunta nekkal na li ñanat bil axfa ci la gën a nëbbu bi ma ko xamal nee na xamal na ma mu mel dañ ko lay waaw kan moo la xamal xam nga yàlla bokkul ak nit